benn affaire bu gàtt la génn nañu ci buntu kër gi di dugg ci kër gi ñu dendal bi ñu jàkkaar lool quoi suma rakk la ñu war ko nuyu bon bi ñu taxawee ci kaw tali bi paa bi romb ñu ñëw nuyu ñu léegi bi mu ñëwee nuyu sama petit frère bi daal ne ko sarax ma 100 francs sama petit frère bi daal di lamb 100 francs jox ko léegi mu ni ma yow sarax ma ñaar fukk ma xool ko estimé ko quoi man dafa yàlla moo ma bindee noonu man am na yenn nit yoo xamante ni bu ma la gisee du ma la sarax xam nga mu ni ma sarax ma 100 francs tàllal ma loxo ma ni ko nuyu ma la mu ni ma sarax ma 100 francs ma ni ko non man aw ma 100 francs bu ma lay sarax mu daan ne ma jërëjëf ñu dugg ci kër gi même pas une minute matul une minute ñu dugg ci kër gi di wax ak suñu système bi di ko nuyu di ko présenté sama jabaru rakk bi rapidement suma rakk bi sentir boppam lamb ay bagage am gisu ko mu lambaat gisu ko mu xëcc ma daan ne ma grand frère ma ne ko mu ni ma ki ñu nuyu léegi yóbbu bon ni mu ko waxee noonu laa ko waxee mu ni ma yóbbu na suma ma ne ko anam ma ne ko non da ngay wax rek mu ni ma bilaay dëgg la ma génn daw dab ko bi ma ko téyee dama ko naroon a dóor ma xool ne mag la moom mu agsi rek yuux ko ma ne ko dofoo dina jàpp la pantongal la gis nga boo ko joxul bagage am yi dama lay dóor ba nga dee wala ma teg paaka rendi la bi boo dem te di kaso mu daan ne ban bagage am ma sama rakk bi mbéj ko bëgg ko dóoraat ma téye ci loxo mi ne ko bu ko dóor defal ndànk bàyyi ko mag la génneel bagage bi da lay rey de dofoo dina jàpp la mu daan ne waa baax na yàlla dina ko delloo si ma ne ko waxuma la yàlla dina ko delloo si mais dama ni la nga delloo ko ay bagaasam xam nga mu daan ne ma waa dinaa ko delloo bagaasam bu soobee kii maye nit ñi nar ñoo wër ma ne ko nan dem kër ga ma indi ko ba fii dugal ko ci mbaaru xaj yi boole koog benn xaj bi daan ne ko gis nga xaj bi laa lay booleel mu lekk la man awma ci kër da lay lekk fii ñu gas la suul la génneel bagaasam mu toog ci suuf ferenkulaayu jublu penku daan ne billaay walaay dina ñëw dinaa ko delloo bagaasam ma ni ko déedéet nat génn génn léegi mu daal di taxaw commencé def ay ñaanam di def ay ñaanam di def ay ñaanam di def ay ñaanam mu daan ne na xool booy bi lambaat gis mu ngi ñëw xamal li ma la mu laalaat xamal li ma la mu lambaat ko mu kii ma ni ko du bii du suma bos booy bee ko jox dafa ndaw te man champion laa yore nii lan ko waxee voilà xam nga mu lambaat bagage bi muy ñëw ba agsi nu mu ko mu lamb mu ni voilà baax na ñëw na ma ni ko ñëw na mu ni ma ñëw na normal na mu ni ma normal na ma ni ko kon nag jërëjëf ma ni ko nag dinaa la wax ñaar duma la génne booy di la rey dañ lay dóor nga dee dinaa la téye fii ba booy yi wàññeeku ma bàyyi la nga dem mais après ma xalaat ne bu génnee dina ko def keneen ma ni léegi naa ko téye ñu woo police ñu jox jébbal ko waa police mu départ moo tax ma téye. li ma bugg a xam mooy kooy nit ñi ngeen yóbbu lu ngeen koy doyee parce que xam naa ne du mbir moo xam da ngay jóg ne xaaral ma sàcc beneen kooy boole ko bi ma xamee muy ñaari kooy. loolu xel nangu ko manta ne loolu. bu fekkee lii métier la boo xëyee di dajale awra ba wàcc jot dem sa kër nooy def ak ñoom nga koy ràcc noonu sa néeg di ko foye wala nga koy togg di ci xewlu bëgg naa cee xam leeral de lu ngeen di doyee bagage yi nit ñi jaaxal na ma torop. man li ma xam ci sàcc mbedd mooy xaalis mobile ak yu demee noonu waaye sàcc awra cëri nit nga ne ko tëfeet yóbbu. ba pare lu tax kuñ ci jàpp ngay gis mu ngi gàddu saako wala mbuus. xanaa duñu wax ne sulu boo yi ndajale fa lañ koy dugal de loolu koy maa foog ne ñemewuñ ko. léegi boo ko jàppee mu war a delloo awra jàmbur ji fay hubbi mbuusam wi di liññati. yow sa bos bu nette la wala dafa weeg. waaje ne non man suma bos dafa over ñuul. bu réeralee awraam yi lor doomi jàmbur ji. yéen dee leen ni léemu yonent bi lu mu digle ci ñaan rek fa xam lu tax. lii ñi koy def gàtt xamuñ ko. ay shayatin la ñuy jëfandikoo. bu fekkee yow ku sax ci jàmmu yàlla nga booy jàkkaarloog ñoom dana xam loo yëg parce que dog yi ngay def moo lay aar. lii kuñ ci jekku kiiraay nga xamul boo soree yàlla dangay neex a njabar. te yéen ndongo yu bari faatiha sax kenn xamul kañ ngeen ko gëj a jàng. doo jóg julli suba ngay nelaw ba tisbaar jóg ne ci xàll bi di wër koo dajeet jox ko loxo. salaamaaleykum boo yaay ba salaamaaleykum boo yaay ba lu ngeen di joxe loxo. nuyu nit jotewu dara ak joxe loxo. booy nuyu nit xoyofalal sa kanam gi. asalaamualeykum waaleykum salaam. loolu lu ko gën a rafet te wóor. sa xarit yeeg dëkkandoor yi
wala jàkka ji doy na si joxe loxo. bu duxul dara sax yow ki nga dajeet xamoo fu loxoom jógee. am na ñoo xam ne fu ñu toll seen loxo yaa ngi seen awra yi di xesenu. yenn yi ñu dugal ko si bakkan bi di nuqati bu paree ràccal la ko nga jël ak feebar yim xàndal. joxante loxo yéen a ko teg fu mu àggut. dem nañ ba boo ko defut ñu ne amoo respect wala ngaa réew xamoo sa bopp. jigéen ji sax si tane ñoo xam nañ fu ñuy tàllal loxo. moo tax doo ma sa dégg ñu def Fatmata day yóbbu nañ xottu taatam yi. góor ñi rek lañ koy def. leneen li ma bëgg a wax mooy buñ yóbboo sa nit ñi dangay teey. luy yuuxu di tànqal nit ñi ngeen a yomba caali torop. loolu du sutura. réew mi foo fekk kuñ yóbbu yëfam coow lay mujjee dëkk bi yëpp génn. sarak yi di téléphonante naan umi ana ngeen génn si leen léegi ilimaan de lañ yóbbu kooyami yow ñu nga ne la di dem si police ba. moo tax def ndànk dafa baax. kees yu mel ni doo xam noo koy nettali sa njaboot gi. li am te muy dëgg mooy sa bagage yi yóbbuwuñ ko fenn. waa ji lim xàndat moo gëlëmal li ngay gis ak yëg ci sa tubéy ji. moo tax boo déggee gaay naan ma ne delloo ko wala ma rey la. li ñuy wax rek mooy na ko delloo sagoom. parce que nenam yaa ngi fa. nit mënta gëtëgal rek këf sa nit ñi yóbbu ko. duhut bagage booy téye bañ koy jël. yii boo ci bëggee mucc dangay saxoo ñaan. àdduna bi ñun ak jinne yee ko bokk loolu ngeen war a xam. waxtu woo julli defal sa ñaan yëpp balaa nga jóg. booy génn sa kët bismillahi tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwwata illa billah. boo xàndee ak njàpp tam baax na. waaye xëy suba rek tëb ne ci xàll bi mel ni dof koo dajee tàllal ko sa ñam bi. waaw bro naka yaa dagaan. moo tax danañ jeexal seen koo yi rek. yal nañu yàlla boole defal jàmm. yàlla làq ñu fa yàq àggut. Don't forget to like and share. Guys, tey la suma birthday. at gaaw na. maa ngi remember bu yàggu rek laa fi toog ne tey la suma birthday. That was last year. That's crazy. kan moo xam ñaata at laa am guess leen. suma internet age is 71. yéen a dagan nekk na.